phase de préparation pour l'Open international du Sénégal. daaw ñun ñoo nekkoon meilleure équipe ci Open Sénégal bi le 24 le 25 incha allah. mois de juillet lay doon Dakar Arena. walay xoyam-xoyamee. maa ngi ko wuti ndam li Sénégal ci kanam incha allah. waaw di si woo ñëpp nag àdduna. Free nation, we control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good. Le 15 juillet à l'arène nationale le retour extraordinaire de Petit Production mbokk yi lamboo ko soxla woon moo tax mu ñëw andil leen ñaari xale yi nga xamante ne nii lamb daf leen namoon lool Siteu bu Ngor lastkri bi doomu Ngor la jël daal di koy boole ak Aline Sey numéro 2 doomu Waalo waaye mbokk yi Petit Production yemul foofu ndax Boucher Ketchup du xam ngeen ko daanaan bi champion bi moo war a jàkkaarloo ak Ziza bu Pikine Benteñe écurie Fass moo war a jàkkaarloo ak usine bu Nangalma première édition drapeau Malick Fall borom service continental waaye bu leen fàtte benn yoon mbokk yi Milkzo dina fa jàkkaarloo ak Modou Anta numéro 2 drapeau Serigne Alla borom Bambey waaye mbokk yi bu Siteu champion bi dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior drapeau Modou Fall commerçant bu mag ca marché moo tax mu ne supporter 2000 francs amateur 5000 francs loge officielle 10 000 francs. jërëjëf mbokk yi ba léegi rek ñoo ngi écrit Waalo caat bu Waalo ngi nii depuis combat ak Mamor nag ñu ngi koy soog a teg bët ndax dañoo wër di gundaandaat yow ci defar nga jógee sa diggante Kalma Ndour daan Mamor commencé noos maa ngi lay bëgg bu baax a baax di la ziare doomu Lirou Diane. waaw maa ngi nuyu sama papa Lirou Diane onze billah bismillah ina wala jërëjëf borom Touba dinaa mën sant yàlla jur si yonent bi sant suñu ñaari waajur maa ngi nuyu suñu coach Arona Sall di naan na ko gars yi ñëw wéetali si équipe bi quoi wéet na fi di nuyu suñu président bu bees Arte maa ngi koy nuyu bu baax a baax suñu président équipe naa ko waa Guèye ñëw si suñu coach presque benn entraîneur si équipe mu kas dafa métti quoi. bu ñu amee dañuy amee 2 combats yenn saa yi te moom mooy gérer yëpp na ko gars yi ñëw di wéttal di ko jàppale di ko dool ndax dafay sacrifice laam ngir écurie-am ñooy baalu àq ñëpp nag di baal àq ñëpp waaw di nuyu suñu patron Aline Sey numéro 2 di nuyu suñu patron Lac de Guiers numéro 2 waaw di nuyu suñu papa suñu xarit Lirou Diane mes États-Unis ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Lamine. da nga ko tudd ñoom ñett Lirou Diane sax yamul ci écurie bi kese mais mun naa wax Aline Sey numéro 2 ak Lac de Guiers numéro 2 seen taxawaay ci écurie bi dafa mel ni xale yëpp am ngeen mbégte ci ñoom wala yow mën nga ne yow am nga mbégte ci ñoom. non ñun ñëpp wax franchement par équipe bépp benn kàddu bi noonu la Aline Sey numéro 2 amul absence équipe benn yoon wax dëgg fa yàlla ku dee ak sa bàmmeel bëñam day metti muy ñëw bopp bi day metti muy ñëw day ñëw sa nga xam ne tey jii kii nekkul waaye dina ñëw comme ni mu def taxaw ngir jëmal booy yi même bu nekkul sax nekkul mu wóor na la kii tey nit nekkul day ñëw sax ngir jëmal booy yi yenn saa yi day toog ba ay 18 heures nangam nga gis ko mu ñëw waaye day wóor na kii dafa ñëw ñaax pexe kon loolu dañ ko ci sant bu baax du ko gërëm Lac de Guiers tamit ñoo ngi koy sant bu baax du ko gërëm bu ñu amee combat da ciy jàpp bu baax a baax ndax mbër mu mag bu yaatalee mbër mu ndaw ba ci biiram di ko teg ay coono rek loolu sant la kon moom tamit dañ ko ci sant côté boobu bu baax a baax a baax su ñu amee combat moo ñu koy gën a bëgg dañuy teg ay coono yu métti surtout matinal bi Aline Sey mooy tàmbali avant ba dernier Lac de Guiers dem na yeggale réglage bi waaye lu ñu jëlee combat topp ñu nag Aline Sey koy ànd ba mu des réglage ñu dem ci Lac de Guiers mottali lépp. bu ngeen nekkee ci charge yi daal Aline Sey mooy gérer. lépp charge yeeg contact yëpp waaye bu nekkee si réglage de combat poids bi normal loog lii nga war a bëri si Lac de Guiers mooy cardio yooyu yëpp Lac de Guiers ko sasoo moom sa bakkan bi lay jël waaw. da nga jóge woon ci combat sa diggante Kalma Ndour mu daan la nga jóge fa jël Mamor mais combat bi dafa ba mu taxaw rek da nga ne du combat yaa mën Mamor fan nga tegoon loolu noonu. noonu Lamine kii yee bokkul man boo xoolee li ma bëre Kalma Ndour nga xam ne maa ngi Mamor wax dëgg fa yàlla muy nit ku baax maa ngi koy nuyu baax waaye du combat quoi. ci bokkul safin quoi du combat quoi boo gisee ma wax loolu nag tegu ma ko si gàllaaj tegu ma ko dama kaa teg si ngëm-ngëm ak entraînement ndax lamb yi léegi boo ñaanloo ay millions dañuy ñaan ay millions yow kon entraînement moo fay des waaw fa laa ko tegoon rek tegaatu ma ko feneen foofu rek laa ko tegoon waaw. ba pare li ma bëre Kalma Ndour da ngay xool ne kii sax da ngaa xaw a téye waaye bu ma bàyyiwoon nag sama xalaatu boobu maa Kalma Ndour daan naa ko bi ak ñibbi. kon Kalma Ndour mënu la. kan. Kalma Ndour mi la daan mënu la. bu amul combat ma joxaat ma jël sama rawaat nga mën wala man góor mënu ma de. ñi la daan mënuñu la. kenn mënu ma si. ñi nga daan nag yaa leen mën. dégg nga li ma la wax kenn mënu si ñu ma daan tamit mënu ma leen yàllaay maye waaye man góor mënu ma yàlla nag mooy maye mooy xañe waaw. am na ñu la mën kay. waaw déedéet kan la fi. Kalma Ndour. déedéet Kalma Ndour lu mu bëre man ci carrière ñaata ponk la bëre li ma ëpp man Kalma Ndour 2 mètres 50 man 1 mètre xeex demandoo ar bëre presque 10 minutes yi manqué tuuti xeex ndoo demandoo ar bëre combat jànk woo kongo grand combat ba mel noonu ba national ubbe ko ba léegi amagu man kenn mënu ma de ñooñu kenn mënu ma si. kenn la may revanche daal. kan non ñaanu ma kenn revanche maa ngi nii sama yoon di liggéeyaat
ubbi naa sama yoon maa ngi nii di liggéeyaat rek di xaar combat jànk sama morom mi laay bëreel nekk moom sax di lamb yi saturé may bëriwaat ak ay kii sama morom mi laay bëreel. sa morom yi ngay bëreel. amee kenn ku may ñaan sens Tidiane Faye la à part Tidiane Faye ñaanatuma keneen sens. Tidiane Faye lan moo tax nga bëgg a bëree ak moom. dafa mën a bëre. waaw. tam mag bi entraîné la. naa leen say mel fii noonu la mel leen sax du jëlal ku yaakaar ne amul doole yaa ngi nax sa bopp woo kongu la def ni xeer. kon sa bëre dafa war a génn foofu. dafa war a génn foofu caat bu wàllu Tidiane Faye kun daan top 5 ngay dugg kun ci daan moom waxuma top 5 waaye mën ngaa dugg top 30 sax. ñi naan mais est-ce que xam nga ne Tidiane Faye boo xoolee ñu ko daan mënuñu leen a tuddee ay vrai technicien de ñi ñuy wax ay bërekat dëgg-dëgg yëpp ay jël yu rëy la leen daan. waa léegi nag man maa ko war a mën a daan jël bu rëy man caat bu waalo man sama bëreeg Tidiane Faye loolu njërndéem la na taxaw ma ñëw def lépp na taxaw rek ma ñëw def lépp. tuus mu yaa ngi fàttaliku jëlu Tidiane Faye. waaye doo ma bàyyi tuus mu neex bëre mu neex daan ko jël mu neex. ay jëlam yu rëy laa wax ndax yaa ngi koy fàttaliku. déggoo la ma la moo tax ma bëgg a bëre ak moom professeur la man université laa kay mën na ñëw kii. mën na ñëw def man damaa bëgg a bëre ak moom loolu sama rêve la xam mbër muy da ngay def bëre mbër du question ngir maanaam da ngay sa qualité maa xam ne su ma bëree moom su ma bëree fa lay feeñ. léegi est-ce que du ma la jox Kaw Gourdin comme la jël na leen yéen waa Guédiawaye. Lamine ñooñu ñemewul ma. Kaw Gourdin yow boo yi tudd lamb yi kenn ñemewul ma fi. Kaw Gourdin laa wax. déggoo ma la boo yi ngay tiim ay Kaw Gourdin ay ñeneen ñeneen ñemewul ma. Kaw Gourdin lu muy ragal ci yow. Lamine ñooñu ñemewul ma man jaat bu wàll maay wax deret ñooñu ñemewul ma. waa Guédiawaye kay ñoo ñemewul Kaw Gourdin daa gën a muus booy tamit maa gën a muus ñooñu ñemewul ma ay dóor ñaari koros rek sàcc booy jàpp sànni man bukki timis laa ni moom de bukki timis laa ni moom lu maa gën a muus fuuf Kaw Gourdin muusoo da ngay muusantu de bis boo duggee si man di nga xam ne muusoo fi ngay jaar bàyyi dugg gi waaye ba faaw ilaa yow mi diini billaay bu duggee si man dëppaat. am na beneen adversaire bu ma gis Pokola Balde. Lamine man aw ma xaritu mbër. yaa may dégg. non laajuma la ba xam am nga xarit Pokola Balde laa wax. aw ma xaritu mbër gars yi noonu moom man ñëpp laay bëreel. non bul yàq waxtaan wi Pokola Balde laa la laaj. avance bu ñëw ma bëgg man ma bëre man avance laay xaar fii moo bàyyi si. ñeme woo Pokola nañ wax keneen. ñeme woo Pokola. Pikine ñëpp laa daan booy yi ngay lim cat ba cat moom rek laa bëriwul. moo tax ñeme woo ko. ñëpp laa daan te buñ ku ma si boole ak moom suba ma daan leen xaamul wax man ñëpp. Pikine booy yëpp laa daan lim ko ñëpp a nekk si kaw ba si suuf laa la wax moom laa dee. mën ngaa bëri soq kan ñëpp laa daan kaw. soq bëri ngeen ba man Pikine ñëpp laa daan amul jëlal xaa Pikine ñëpp laa bëri daan leen tout ñëpp xanaa jeexal na wax booy yi ngay lim fii ñëpp ku ne daan naa la. ñii Pikine ñii Guédiawaye. waaye Pikine laa wax ñëpp man ni booy ñaar tegee seet ay géewaay ñëw ba géewaay fii teg fi si ñiy lim ay mbapatam ak ay yooyu daan man noonu laa mel Pikine de boo demee laaj leen dañ naan la booy fii ñëpp la daan. kat Pikine déggoo li ma la damay dem fekk seet mbapat daan booy yëpp jël li may jël ñibbi si. soq bëri ngeen mbapat. déggoo li ma la soq bëriwul mbapat waaye galaay moo ñu doon tegal bundu Pikine xaalis suñu sama benn grand galaay fa leen débuté ara car rapide ñëpp laa daan man Pikine xam naa ko bu baax. ñëw naa Jacob bëri ngeen mbapat Jacob. ñëpp laa daan damaa bàyyi tëb Jacob si la bokk mu ne ñëpp kay booloo naa ñëpp. mais yéen ñaar arène ak Jacob. kan maa kan non bokkul man maa raw Jacob si arène bi bokkul sax. ok écrit faale bëgg nga génn ko bi. man déggoo li ma la avance laay xaar man loolu moom jox ma yóbbu ngiwal kër ga baraag la courant ñëwagul ndox ñëwagul te néegu maire bi seng yi daal naaj bi da koo laq na fu mu ne nii yàlla ji bu tawee rek maire bi day seen nii billaay nii. loolu koy foog Alburax jóg ci jox la avance ci nu mu gën a gaaw. waaw war naa ñëw nii de war naa ñëw si combat jànki de dama war a am avance ma. Pokola loolu njariñam la de day dóore de. kan moo may dóor. man dinaa réguler sama moromu góor ku saafonte kalm da ngaa faale ay boy yi man amul benn boy may réguler ba am ne prix foo taxaw ma fekk la fa. yaa ngi Pokola fu mu taxaw nga fekk. déggoo la baat bi ne prix bu doxee génnee suñu diggante ma fekk si la fi nga nekk boo tegee tànk ñu daje ñu teel a ñibbi. xaalaa boy la mu tuddee neex faral dimanche man aw ba kii de. Boy Zil tamit ci écrit ba la nekk. wax ñooñu maa leen raw ñooñu ñëpp. man maa bëgg nga bëree écrit boobu. ñooñu ñëpp daan naa leen ñi ngay lim nii. man maa bëgg nga bëree écrit boobu. daan ñooñu ñëpp ngay lim dama leen daan. wala ñu jox la ñetti avancé. de man nan boole 5 avancé fa nekk jox ma ko. kan ak kan limal Pikine 5 booy fa mën yëpp. écrit faale la waxuma Pikine. nan ma boole avancé fa nekk yëpp jox ma dugal sama poche. limal kan ak kan. ñëpp yow yaa tudd yow yaa journaliste ke man avance bu ñu ne ma jël. Boy Zil nga. tëkkuwuma fa kenn avance ñëw rek bu ñu. Boy Zil poche baa ngi nii. ñii gauche dugal xaj na fi ñii droite poche derrière baa ngi nii 3 avancé yëpp mat nan ñëw ku si ñëw ma dugal si poche man amul lu may sikki sàkk. Boy Zil. Pokola Jacob Balde ku ñëw nga jël. lambay sama métier man amul man ku may moytu. ñoom ñett ñëpp ci benn saison. loolu ma la wax ñëpp laay bëreel.
moytu ma kenn xaaleer na man Thiat bu Waalo aw ma xaritu mbër Ama Baldé lamb yi di fooy sax boo mayee sax ma bëre koog moom de te yàlla tax nit ñi ñoom Gris Bordeaux ginnaaw 4 ans 5 ans dama ko may sant rek ma bëre ko moom. non yemal ci Pokola nag. Lamine man aw ma xaritu mbër àgg ko ci am. Lamine xaa dégg man aw ma xaritu mbër Thiat bu Waalo sama mag bu ma bokkal rek bàyyi ma fay ma bëre ak moom. ana Papa Boy Djiné noo dundee defee tam. waaw sportif la gëm na yàlla lamb yi damaa demoon ndindi bëggoon naa jaayante pour ñëw nag ba sonn waaye bu ngeen toll si rond-point arène nationale bi la combat bi lamb yi doo ko jeex quoi. noo ko dundee. Papa day def lu mu war a def lépp ñaan lu mu war a ñaanlu lépp waaye boo xoolee ay lambam adversaire am sax duñ ko daan lamb nag dafa rax lamb lu may wax chaque jour mbër di critique mbër du soxoree mbër du ñaanee mbër ndax géew la géew daa rax da ngay mën nit fuuf mu daan la géew moom na mu bindoo kenn xamu ko mbëraloo ko mën a wax loolu la rek waaye lamb moom day daj ay coono di daj lépp damaa jàpp ne bisam moo ñëwagul rek fa laa ko teg rek bisam moo ñëwagul waaye bisam bu ñëwee moom dina neex lool bul bàyyi nag léeg-léeg gars yi naan bàyyi la ak yooyu bul bàyyi defalaatal sa réglage xool lu la xaw a manqué tuuti ak loo war a fat nga nekkaat si ndax bu la yàlla suturale boo bëree ba ñëpp naan doo mobiliser nga gën a mobiliser lamb bàyyi na la xel kon da ngay xool réglage rek lu la xaw a manqué ak luy faay nga defaraat lu tubaab naan il faut régler pour mieux sauter il faut régler tuuti xaaraat sa ginnaaw defaraat sa kanam tuuti seggaat ñëwaat ndax lamb bëgg na la. lamb bëgg na la boo bëri see booy wuy si la boo bëri see ñëpp génn yàlla nag bu la may bi boo amee may bi yàlla da ngay xam li nga yor nga fonk bu baax loolu laam lu ma koy dénk rek. kontaan ci yow looy tàggatoo. waaw maa ngi sant ñëpp ku si mel ni sama grand papa Faye sa état maa ngi koy sant. son bi daa yàqoon. waaw surtout loolu maa ngi sant sama grand papa Faye sa état naan musuma neenal maa ngi koy sant sama grand naan ko affaire yi dëgër na di sant maître dan ba Abdou maître Jalikan sama kilifa sama nit sama lépp. maître gëj naa dem salle musculation nag gisoo kaw gi ni mu kiiwee léegi maître dañ gëj naa dem salle maa ngi koy sant bu baax di sant grand Pablo grand Yoro si sa France maa ngi koy sant bu baax a baax Seydou Yéri Maaya maa ngi koy sant Ngagne Diagne numéro 2 maa leen di sant bu baax Pape Serigne Boy Sey di sant ku si mel ni Andaw Ndiaye maa ngi koy sant bu baax a baax suñu kilifa Andaw taale maam Serafal Lamine Andaw mus ñëw bëri mu neenal ñu kon maa ngi koy sant bu baax a baax di sant Omar Sané directeur da ciy jàpp sama bis bu baax a baax Mbaye Gueye bu Déthié Fall man Thiat bu Waalo maa ngi lay sant gis naa sa taxawaay gis naa si lépp Mbaye Gueye bu Déthié Fall maa ngi koy sant di ko gërëm di sant nag ñu mënta ñaax maa ngi sant staff bu Thiat bu Waalo bépp képp ku may ñaanal maa ngi lay sant suñu Cheikh Diagne Baye Cheikh Sène Thierno Mamadou waa Daara ja maa ngi sant Alaaji Omar gaa yëpp maa ngi leen di sant ñu may ñaanal ñëpp di sant Serigne Gueye Mouride Sadiq Ibou Dias Serigne Gueye Mouride Sadiq Ibou Dias maa ngi leen di sant bu baax a baax Ibra Sadi maa ngi koy sant Cheikh Babou muy jaay yére Colobane Massa Pétésel maa ngi koy sant bu baax a baax muy sama nit muy sama xarit dañ may jàppal di ma dooleel di sant ñooñ bu baax a baax di sant Bamba Babou borom Pout bi jaay parfum yi ak lépp maa ngi sant ñooñ bu baax a baax dañ may jàpp laay syndicat Papa Ndiaye maa ngi leen di sant bu baax a baax dañuy yëkkati seen alal di ma ko jox laay syndicat ak Papa Ndiaye dañuy sonn ak Sam Ginda Dio Mamor Babou Lamine Babou grand Yoro si France grand Pablo grand Abouka maa ngi leen di sant surtout grand Abouka maa ngi koy sant bu baax maa ngi sant Bii Diallo sa Espagne Bii Diallo suma grand maa ngi lay sant bu baax a baax Dame Diop seetaan nga ma gëj naa lekk sa xaalis lool Dame Diop seetaan nga ma lool maa ngi sant nag sama xarit sama nit papa États-Unis maa ngi koy ñaan suñu borom yokk ay xéwalam yokk ay teraangaam Ablaye Sow la jantal Mara maa ngi koy sant la grand marabu Ngagne Bey neex sunguf maa ngi koy sant bu baax a baax Aliou Koli maa ngi koy sant sëñ Mor Fall indi sëñ Moulay borom kuur borom ngaay mexe da lay ñaanal di la bokkal maa ngi koy sant maa ngi jégalu maxu nag Lamine génn ma lii ngir yàlla sama benn gaayan yaayam daa demoon Màkka suba gi ñëw naa si liggéey bi waaye damaa demoon dindi sëñ Abdou Karim te booy boobu bu ma amee combat léppam lay bàyyi ngir man ba ma ñëwee ba suba gi damaa bàyyi liggéey dem dindi sëñ Abdou Karim dama fa amoon ziar moo tax di nuyu sama was la nag sëñ Abdou Karim Mbacke borom mag Allah di ko ñaanal suñu borom guddal ay fanam bu baax a baax di sant Fallou Colobane maa lay jégalu si loolu bu baax a baax di ci tuub di ko jégalu sa yaay waaw ndax yow moom musuma xewle nga wan ma ginnaaw moo tax kon loolu bu amee rek kon maa ngi siy jégalu bu baax a baax. demoon naa fi suba jeex na kay maxu kay du sañu la. amee bis moom dafay nekk ba mu jeex tàq. d'accord mais farata la maa ngi koy jégalu. maxu jégalu bu baax a baax jégal ma te yàlla tax Lamine maa ngi sant ñëpp ndongo suñu Abdou Karim Ndiaga gaa yëpp maa ngi sant ñëpp waaw.
phase de préparation pour l'Open international du Sénégal. daaw ñun ñoo nekkoon meilleure équipe ci Open Sénégal bi le 24 le 25 incha allah. mois de juillet lay doon Dakar Arena. walay xoyam-xoyame. maa ngi ko wuti ndam li Sénégal ci kanam incha allah. waaw di si woo ñëpp nag àdduna. Free nation, we control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good. Le 15 juillet à l'arène nationale le retour extraordinaire de Petit Production mbokk yi lamboo ko soxla woon moo tax mu ñëw andil leen ñaari xale yi nga xamante ne nii lamb daf leen namoon lool. Siteu bu Ngor lastkri bi doomu Ngor la jël daal di koy boole ak Aline Seye numéro 2 doomu Waalo. waaye mbokk yi Petit Production yemul foofu ndax Boucher Ketchup du xam ngeen ko daanaan bi champion bi moo war a jàkkaarloo ak Ziza bu Pikine. Benteñe écurie Fass moo war a jàkkaarloo ak usine bu Nangalma. Première édition drapeau Malick Fall borom service continental. waaye bu leen fàtte benn yoon mbokk yi Milkzo dina fa jàkkaarloo ak Modou Anta numéro 2 drapeau Serigne Alla borom Bambey. waaye mbokk yi bu Siteu champion bi dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior drapeau Modou Fall commerçant bu mag ca marché moo tax mu ne supporter 2000 francs amateur 5000 francs loge officielle 10 000 francs